asalaamaaleykum sama mbokk internet yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaare bu baax a baax ki ma leen indil tey nag mooy suñu mbokk bi ñuy naan Ndeye Khady Ndiaye def na fi fan yi sorte bi nga xamante ne wax na fi loo xamante ne lu am solo lu daw yaram kon nañu dem déglu vidéo bi léegi attentivement ñëw ñu waxtaanee ko suñu. ma dem ma gis fa façon nit bu ne ñëpp taxawuma Fatoumata També ngi fii toog di ma xool ma koy xool ñuy wax ay bal Abdou Nguer ngi fii toog di ma xool ma koy xool muy wax ay bal François Hélène Guèye ngi fii toog man awma kenn ñu jël sama jëkkër yóbbu ko ci chambre témoin yi te yëguma ko boobu maa ngi ko dénk samay lekk sama yaay man ko bul ñëw mag nga munoo dékk loolu ma gëstoo na dama xiif ana Ibrahima ñu ne ma yóbbu nañ ko ci chambre témoin yoo fekk fa sama saagu doomu mu toog ma gëstoo gisuma kenn amul kenn ko ma soutenir man waa Pastef dañ ma jàppale si lu bari mais xawma leen woon jour boobu dama gëlëm ba xawma ñoom côté bi ñu taxawee sama saag bi jour boobu benn ku góor moo ko jël indil ma ko ñu koy wax tubaab ñoo bokk fi ñu dëkk mu ñëw rek kottu ma ne ma Ndeye gannaaw mu ne ma àndal ak yàlla suñu borom ma taxaw jàkkaarloog àdduna juge bi jàkkaarloog man ñu aaye ma siège bu ma toog may leen damay toog ñu ne ma doo toog Me El Hadji Diouf ne du toog. boobu yaa ngi ñaata mois de grossesse. boobu maa ngi 8 mois yi manqué 15 jours sama abo presque 8 mois yi matoon na mais manqué woon na tuuti ma ne ma toog ñu ne ma doo toog am ku jigéen koo xam ne avocat la dafa toog rek daanu ci biir kii bi bu mu daanu si lañ tiit ñu yëkkati siège bi jox ma ko ma ni sama xol bi laaj ma gedd siège bi mu jigi kuy garde juge bi moo ñëw sëgg sama nopp bi ne ma Ndeye Khady man gannaaw mu ne ma du pour yow sëbeel xale bi nekk sa biir bi toogal ma toog maître Balde jour boobu avocat yi dañoo gedd ne duñ taxaw ñëpp ñibbi maître Balde ñibbiwul daa nekk si biir toog benn ruqam di ma xaar parce que gisuma Ibrahima jël nañ ko dugal ko si benn chambre ne mooy témoin si témoin yi la bokk denc ko loolu lépp pour xoñoñal ma su ma génnee su ma amee pause 10 minutes maître Balde defaral ma café dem jëndal ma croissant si restaurant bi ne ma da ngay xëppoo ma ne ko waaw mu ne ma dama sotti sa biir bi ndox chambre bu criminel amul clim amul ventilo mu nekk tàngaay bu métti robe bu ma sol day tàng bay day mel dañ maa sotti paan ndox su ma duggee si douche bi ma jàpp sottiwaat sama biir bi ndox solal yére ñëw taxaw suñ ma posé question yu négatif sama doom bi day yëngu bi aji di wax ay bal sama doom bi mënul tëdd man góor laa man taxul ma alière taxul ma découragé wu benn yoon taxul sama fit dem taxul ma ñàkk jom ma gën a am jom gën a taxaw xam ne man luñ may jiiñ du dëgg photo yi nga xam ne moom lañu jëloon Bassirou Gueye jël ko dem télécharge ko ci internet bi ne mooy sama page ma jël sama téléphone jox ko juge bi Issa Ndiaye ma ne ko pass yi mooy sama page mu ne ma si pass yi moomoo ko ñëpp a ngi taxaw ma ne ko monsieur le juge mun ma naa ma ne ko man samay institut amul papier mu ne ma am nga papier ñëpp a ngi taxaw Me El Hadji jour boobu dafa ruus ba ne papier yi Ousmane Sonko ko ut li yoram ci sama institut bay ut ay papier ñuy ne si internet bi ne man awma këyit nañ xoolaat li ñuy wax man dama am papier yu leer juge bi dama am nga papier yu leer
Eva Adji Sarr bu muy génn Sweet Beauté ñu koy yónni naan ko demal bind pelante est-ce que corruption de la jeunesse moo ko yóbbu woon foofu dama lay laaj corruption de la jeunesse moo ko yóbbu woon foofu dafa waxoon dañ kaa violé ah léegi bu ñu demee ba xam ne gisuñ viol lan moo tax ñu dugal ci corruption de la jeunesse lan mooy loolu léegi kan lañ yàpp wala réew mi amul droit ba benn jigéen dem taxaw ne man dañ ma viol répété lañ ma def bu laan dañ doon may viol da doon téye ay pistolet ñaar fii benn fii muuru Sénégalais yëpp di ko seetaan mu wax ko buñ demee ba xam ne gisuñ viol waruñu na jël dossier di ko njàmbaas naan viol amul dàq nañ viol te ñoo ko déggandoo mooy li nga xamante ne Ndeye Khady Ndiaye dund na ko ci tribunal ba waaw mu doon loo xamante ne lu metti la lu metti dem na ko ji sax koo xamante ne ëmb na ba am 8 mois mu nekk ci tribunal ba ñu war ko jox siège mu toog dem na ci ba ñuy naan maître El Hadji Diouf sa nee na buñ ko jox siège mu toog ma leen daaj sama mbokk internet yi ba xam loolu yoon la war na ko def ci jigéen boo xamante ne dafa ëmb ba am 8 mois beneen bi ci des mooy am na benn kilifa bu mag ñu ne moo ko doon proposé xaalis bu bari pour mu bokk ci complot bi. mais dama toog ba ay 0 heure sama jëkkër bi Ibrahima Coulibaly téléphone am bi sonné am ku ko woo joxe tur ne ko dama lay na soxla ci Auchan bi seen kër Ibrahima na ko man sama kër du ma si recevoir nit parce que man sama jabar awma ko protéger man maa koy protéger mu ne ko yow laa soxla ak Ndeye Khady kilifa laa te su ma la waxoon turam nga waaru ma ne ko Ibrahima nañ dem ñu dem si Auchan bi mu ñëw gaare otoom ñun ñëw gaare suñu oto mu ne nañ ko fekk si otoom ma ne ko buñ ko fekk si otoom nañu fekk suñu oto mu génn oto bi ñëw fekk ñu si biir oto bi ñu toog mu ne dossier boo gisee ñu yónni Abdou Nguer pour mu ne Ndeye Khady Ndiaye daw na dañoo bëgg nga jaaree fa bañ a dem projet Ndeye Khady li nga dugg sax xamoo ko di ma jéem a yëy sama nopp yee naan ma état dafa am doole xajut si ñett man na ko état moom kanaa état boobu du nit wala ñoom dañoo mujj jël place yu yàlla taxaw fa fi yàllaa fi nekk di mu ne ma te Ousmane Sonko waa Bois Sacré luñ ko defal moom dossier bi kenn mënu la ko si dara yow nag boo moytu sa bakkan bi si lay des mën na ko na ci des jour boobu noonu la génnee maletu xaalis boo xam ne lu ci nekk bu ëpp 200 millions wallaahi yangi mën na ko mu doon kilifa bu am daraja ci biir réew mi mais sama mbokk internet yi maa ngi leen di laaj kooku kan la war a doon bëgg naa nag ngeen wax ma ko ci commentaire yi waaw maa ngi leen di tàggoo ak yéen ba beneen page incha allah.